asalaamaaleykum yéen ñi safoo ko sako seen bi di Makan bi TV ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen daalaat ak jàmm comme d'habitude bu fekkee ne gan nga seen bi ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp luñ dugal nga bokk ñu ko jot mais bu leen fàtte di partager tey aimé li nga xamante ni mooy vidéo yi ñu ñëw ak yéen si li nga xamante ni mooy xibaar yi ñu doore kook nga xamante ni mooy Cheikh Hadjibou Soumaré nag moom nag dañ ko convoqué woon fi nga xamante ni mooy sûreté urbaine ni ki démb si 10 heures waaye démb nag bi mu demee foofu dañ ko defoon li nga xamante ni mooy garde à vue boo fanaanoon foofu noonu sa commissariat central mais moom nag tey nag ñu fàttali nag moom nag tey nag déféré nañ ko fële sa parc tey si vendredi bi ni nga xam ne ni mooy tombé ak le 10 mars 2023 moom nag si fàttali dafa am benn bataaxal bu mu bindoon président Macky Sall doon laaj ci li nga xamante ni moom lañ wax ne moom lañ jox kooku noonu de Marine Le Pen de 7 milliards yi nga xam ne moom la ñu waxoon moom lañ jox Marine Le Pen doon posé question si président Macky Sall si noonu la ko procureur joxe ndigal pour ñu ko woo ko foofu noonu sa sûreté urbaine. ñu jàll si beneen xibaar moom nag xibaar bi nekk chef d'état-major armée des français moom nag mu ngi Dakar jamono ji moom nag président Macky Sall recevoir na ko démb foofu noonu sa palais de la république kooku di wuyoo si Thierry Bokhari moom nag président Macky Sall recevoir na ko foofu noonu nga xam ne ni mooy sa palais de la république moom mii nag di Thierry Bokhari moom moo jiite moo nekk ki nga xamante ni mooy jiite état-major armée française bi nga xamante ni moo nekk fii si Sénégal. ñu jàll si beneen xibaar bi nga xamante ni moo ñeel ba léegi xibaar bi réew mi rek ñu gis na démb nag waa coalition Yewwi Askan Wi nag doon nañ def li nga xamante ni mooy point de presse maanaam conférence de presse doon jàkkaarloog journaliste yi si journaliste kàddu yooyu nag yi ñu si gën a bàyyi xel muy ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko nag mi nga xamante ni dafa woote li nga xamante moom la ñuy wax mars le 14 bii nii ñu jëm ni le 14 février bii nii ñu jëm le 14 mars boobu du moins le 14 mars la woote li nga xamante ni nag mooy manifestation moom nag nee na maanaam bépp département boo xamante ni mu ngi si biir Sénégal rek nañ fa def li nga xamante ni mooy yëngu-yëngal moo xam ñu accordé ko moo xam ñu bañ koo accordé waaye daal forcé dinañ def li nga xamante ni nag mooy yëngu-yëngal moom nag si fàttali moom ak ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang nag war nañoo dem procès le 16 bi ñu dëgmal nii de le 16 mars incha allah.